Man balla gay numéro 2 ma ngi déglu Sénégal live forever forever sa kaw ci kanam ci lu bax yene fi ne man kenn moma yak ma sama tax wa mi bunga je deugal dama neex trop parce que dama neex gis na ko ci do bunga je ki di tajine yi gni wa nit la yo xamanteni kep len roy mu ngi ci mucc deugal ci ma yor mom dama ko jëlal wa so may jël ci mom beure rek la jian yalla sacc ko ci mom na ci res graw mais comme ñu mel nonu bomba jé tay bo dama né suma dan sacc jikko mën na jël ci ñom ñi bomba jé mën na jël fulla tayzen na jël personnalité ak li nga xamanteni moy force de frappe yiki ni mën na jël bërem mais bu de cadre technique mën na ko jël sama mak ñett yo dama né suma ko amé ci lam muna gëm sa tok du bëre yone lamb dafa am nokoy wajalé dafa am nokoy bëré ta dafa am nokoy daané xéena nak mëno xey chaque jour du bëré ta do daal mëno xey bëré chaque jour ta do daal lool ala kulli al yalla mako def mënu ñu lul sabab du nak parce que bu de entraînement bi ci war dañ koy def bu de staff bi nga xamanteni ñom lañu andal ci andal xéena fugu de jeunesse mom may japp yone say may def ko heure yoy mais chaque fois mom dama ma sato ak sam papa tamit munuma suma la waré nom wala ma yegla sori sa xel bu ko def ci souf ana deug monoka munuma wa munuma lol la lay wax ben jour mu bett ma mu fekk ma ma ngi contact ak mbay sos ba jox sama no bare parce que man mbay jox pa mouru goora giri ak mbay ngay jox ñu ñoo da andal ta yoy ñay wa di entraînement sa mbay ngay sa sama koy la ba koy di dépasser ah goor yu ba mo ñu ñu may lim ñep ñoo ñu la da andal du physique ñoo ben jour ñu contact contact met bo wara ndom ba dima won sama xama ma fatu sama papa li mara ma bu def sa xet souf deugal xana bu juk ba genn wa jakarlo tam mo bare dam ko sama papa tok ni ci buntu ba may na mo da na souf sama ko souf ma ko ah wala ma ko sama papa de mo ni mon ma li la loxo mon ko sama papa mo waxon ni mon ko fexé ba conseil bobu tamé dana la ko jox dana ko jox kenen ak kenen deugal ba ma né sama papa na ma salif mon ko am na ka munuma ñew na sen école mara ko sen école munuma wa mara ko gis na de ben borom grand bu bi jadd suma joomule xawma nak munuma man la wul munuma peut être dama luma la wax ta peut être dafa mel lool nga beure manako lool sa joxnako conseil joxnako sama xarit mere mere munuma wa lool bax na parce que tay tamit lu beuri bu nekké ci man adresse ñoo ñu mbay jox pa mudu par bada wax deug yalla bi wara giri école ba ñom toni franchement pas le bu ñame ko ma dañuy son bayuma kenn bo yëmbal bo mbuur ñom ñep am parce que tay ñu commissaire dama ñëk jangal wër ci la bok parce que ma école ba la gëla commissaire ben bu teugëj yëmbal ah dafa am ben commissaire bu neewon teugëj bu nekkon wa wa amal tam bu nekk commissaire bu nekkon fe mu tuddu gaday yëmbal bo tammi amna lan conseil ne ko bokko mom ñew na suñu école ñox bokko mais di wax école ba ñu fa nekk bari nañ torop ci ño xamanteni mom ñu bari ñu ñaanal aussi bu deewé yalla gëné lañ ko ñu bari ci lamb am ci xaliss am ci ndab salam dafa met école lumbu ben nit dafa bari wala ñaar nit du gaaw avancer dafa dëgg yalla wa lolu xol bu rafet nga ko waxe parce que nit ki bu fekké né da nga nekk ak ay nit yalla mono len sutol ne eppone yalla genn li ci sen bir jox la taranga jox xane ñu amuñu ko xel ngay doxale xel bi ngay doxale moy li ngay am nañ ci lek li ngay am nañ ci sedd nañi lek sa ñak gis nga lolu galaj gu reey la go xamne gi na la ko jox jox ko ñi ñi deglu ñi setan parce que adina nit ki lo am da nga ci genn ñamu beut ñamu beut daf lay ar neel ar ci lu bari lo xamne tay ji yaakar ngone waron la wañi dula wañi ndax ki lek sa ñak mu la wañi dara boy ma la wax li téré la la wax way moy conseil moy la jox ci bir waxtan bi mais